di santaat la ngir yaa fi gën te ñun Mbàkke yaa baax ci ñun sant nañ jugal nañ di santaat la ngir yaa fi gën te ñun Mbàkke yaa baax ci ñun sant nañ rawee nañ ci yow Mbàkke yaa tax ñu raw te yaa may ñu tawfeex de ñun sant nañ njariñ jam ñi yaa def ko yaa say xanaa njariñ yaa ko yor Mbàkke ñun sant nañ fajug aajo yaa yor ko yaa say xanaa te yaay faj suñuy aajo ñun sant nañ texeg jam ñi yaa yor ko yaa say xanaa texe nañ ci yow Mbàkke ñun sant nañ borom màggalug Tuuba santay li wara ci yow faw Mbàkke de ñun sant nañ ruuy jam ñi yaa yor ko yaa say xanaa yërëm jam ñi yaa def ko ñun sant nañ walay ñun de xam nañ ni yaa say xanaa dogon yow de duñ baaxle ñun sant nañ walay ñun de xam nañ ni yaa say xanaa dogon yow de duñ baaxle ñun sant nañ muccug jam ñi yaa yor ko yaa say xanaa ci yow rekk lañuy muccee ñun sant nañ Tuuba ñeel na mboolem ku jug bëgg la Sëriñ Bamba yaa gën ci ñun sant nañ wilew way ma way say xanaa Bamba mi ci jam tas ci laa way ko ñun sant nañ bayit yi ma way man ci aw maamu koor ci laa way ko man sayxu ñun sant nañ ami xéewal ak mucc ak gudd fan delay dellu ñaan amin ñun sant nañ yeesal naa sama cant delluy dagaan ci ak jekku màggal gi ñun sant nañ borom muñ mu neex ma te kàddoom ga neex te kaalaam ga jot lool de moom laa di way borom kaala googe waral kaala yi kutal kaala wooti na koy sant tey borom dalli karbat ya moo tax ba nuy maraaki su tey ji di sant ak di way borom fidwa ak ngorga ak jom ja cey borom jom ja jommal nañi ak ñëwey fitam waa waral tey ñu am feet gu rëy te mooy màggalam gi ndamam laa ngi cey ngoram ga waral yit ñu doon doomi gor dogoon ak ngoram ga ñu doon doomi moy ñu dellooti santaat la yaa say xanaa amoo maas morooman te woo ñeek ñëwey ku lay dendaleek kenn moom daa xamul ku lay dendaleek kenn def mooy gu rëy borom col gu weex gee waral rafle wuñ dogon moom dañuy rafle bay ngembu tey ku tal sañ se war ci bu otom juk di dem na yëg lépp mooma xewal yaa ngi tey te moom fas la daa war te tey ñoo ngi nii oto kii bi yoonun lanuy war di wey borom tukki boobe waral tukki yi tukkem baa waral it ñu tal tukki tey di dem ak di ñëw ndaxte moo dem ba ñëw budul woon demam ga de duñ tal ko tey ñu dellooti santaat la yaa say xanaa amoo maas morooman te woo ñeek ñëwey Sëriñ Bamba lay way kile jar di way bu may lekk kay naan sëriñ bey ki tax Sëriñ Bamba lay way kile jar di way bu may lekk kay naan sëriñ bey ki tax lu tax sëñ bi tax mooy ki tax diine tax ba suñ maam ya bay yu fu nekkit la tax nañuy sant santay li war ñépp sax ku dul sant doo gor nde santal ki tax nañuy sant santay li war ñépp sax ku dul sant doo gor nde santal ki tax bal islam di jooy moo ko gaw gépp wet sagal ko dëfal ko ci noonam ya sox kënoog fittal ak néeg bu xat lool lëndëm Sëriñ Bamba tiitul raful maa ko wax ba muy tukki settan yi sëñ boo fi wax ma ngay mis wi tey njoñ ganaar ak pitax kon away yéen lu tax ku jug naa man ak moo mayam lii lu tax away yéen lu tax ku jug naa man ak moo mayam lii lu tax dafay dof bu jàngul te liirul mbindam
sëriñ bamba day kenn kennal ko ndax ku kennal sëriñ bamba léppam di doxu ku suufeel sëriñ bi dundam gépp nax danoo ñàkk jom moo taxit faw nu wax gëmal kee nu gëm kii nu gëm lépp dox lu nuy gën di wax nun nu gëm tey doxal sëriñ bamba lañ gëm ta wax ji du nax murit yeeg marit yeeg ñi fii riirandoo nañuy sant sëñ bamba kon lépp dox sëriñ bamba yaa gën ka gën ñépp doon xadimub yonen bi lu wér moo ko wax salaatan salaaman alal mustafa ci barkeb xadim mi na suñ lépp dox dogon bamba lay laaj lu réew mi di jar xanaa tus dogon daam wolof ñàkk cër dogon bamba lay laaj lu réew mi di jar xanaa tus dogon daam wolof ñàkk cër dogon bamba kon tey nu féeteg togal di parlay farañse di rafleeli cër dogon bamba kon tey nu réerek njulit te kon noo ngi fooneeg di kartak di njar dogon bamba haadaak bi daa duñ fi jokku ndemoo dajji póotam folet seeni car dogon bamba wuurak damee lakk barak dañuy des ci réew mi di yeewak